kii di Khalifa Sall di ab candidat bu war a dem ci élection 2024 tax mu ngi wër réew mi di laaj ay parrainage ak di sensibiliser ndaw ñi waaye dafa mel ne fii ni ko fi gonay Sonko yi teeroo neexul dara ci moom. turu Sonko la daal di dégg rek ba mu commencé ak ab discours am ba mel ne sax loolu da koo tiital mu ne tekk di déglu ba ay soppeem yi ko wër di ko wax waxal yow. au lieu ñu wax ko ne ko waxal yow Khalifa Sall. mel na nag soppeem bii ko doon wax nan ko waxal yow bëggoon cee teg turam moom mii di Khalifa Sall dafa mel na dafa jànnaxe comme Khalifa ba mujj prononcé turu Sonko. Ousmane Sonko moom moo nekk ci dëgg. Sonko ndaw ñi ànduñoo moom ngir na ñoo bokk baay wala ñoo bokk ndey wala ñoo bokk dëkk wala ñoo bokk xeet ndaw ñi dañoo ànd ak moom ci dëgg moo tax xeet gépp a ànd ak moom wolof pël naar joola soose xeet gépp a ànd ak moom jigéen góor mag ndaw Sénégal gépp a ànd ak Ousmane Sonko ba mu des ñu bëgg lu bon.